asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci xarala académie mbokk yi saan xarala di ñu topp suñu formation Windows 10 en wolof tey dañoo ñëw ci lu am solo mooy naka ngay ubbee compte Microsoft voilà parce que compte Microsoft dafa bëri njariñ dan la may booy connecté wu sa ordinateur day yomb te tamit dan la may tamit boo bëggee télécharger benn application ci Microsoft Store da nga koy télécharger parce que boo ko amul doo mën a télécharger benn application léegi pour nga créer compte boobu naka la ñuy def dañuy ñëw fii nii comme adresse bi ngay dugg signup.live.com moo nekk nii léegi boo duggee fii dalay laaj ban email nga bëgg a def sa compte mën nañ ñëw def nii comme ñun mën nañ def xarala 2018 araba hotmail.com voilà léegi boo defee li pare dalay laaj pour nga créer benn mot de passe ok ñu créer benn ok léegi après nga bës next jamais léegi nga bësaat léegi bu ñëwee fii nii daf lay wax pour nga dugal texte bii nii ci fii ran la sax y x d b h 6 s next voilà léegi muy ñëw muy créer compte bi léegi yow léegi am nga compte Microsoft mi ngi nii xarala 2018 arobase hotmail.com léegi boo bëggee dugg sa compte nooy def da ngay ñëw fii nii ok boo ñëwee léegi dañ la wan sa compte li si nekk lépp léegi sa compte mu Microsoft moo nekk nii xarala arobase 2018.com sa mot de passe dugal nga ko bu la neexee tamit mën nga dugal sa tur ak yeneen yi comme boo duggee fii nga ñëw edit name léegi nga def sa nom fii xarala académie bul neexee tamit sa image boo ko amee mën nga ñëw dugg ak add a picture léegi boo cliquer fii rek dalay wax nga sélectionné benn image fii nii ñu xool benn image fii rek dugal ko ok fii doon am benn image ok xam nga xool image bi léegi mën nañ dugal image bi nii save voilà léegi mi ngi nii hello sa tur léegi ñëw na sa mot de passe sa mot de passe mooy bi nga defoon sànq bi nga koy créer moo bi nga ko fàtte enregistré xam naa xam dugalaat noonu fi save voilà léegi compte bi ñëw na mi ngi tudd xarala académie léegi ci tutoriel bii di ñëw daan naa la war naka ngay télécharger benn application ci Windows Store wala tamit naka ngay utiliser sa compte bi nii pour télécharger application mbokk yi doon seer xarala académie dañu topp suñu tutoriel Windows 10 en wolof fii lañu yam ak yéen ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci